Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum. Ñu ngi nuyu ñepp téw ñepp. Ñu ngi leen di ziyara. Ñu ngi jital ci nuyo bi. Ak ziyara bi. Suñu capitaine Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Di ñaan Yalla samal ñuko, di ñaan Yalla taxawul ñuko. Di jël suñu nuyo ak suñu ziyara ci suñu gorgu tedd gi di ko tek ci loxom di nuyu bu baakha baax mbokk yi nga xamni ñom la bokal mission bi mbokk bopam Serigne Babacar Sy sama yaay soxna Fatima ak soxna Hajja jërëjëf soxna Fatima hayna oustaz dañ koy laaj rek khasida bi biko suñu maam di bind ci ban contexte lako bindé ak en général nan nga ñu ko mëna résumer lé bañu mën ko jariñu waaw xamna c'est bir question da nga ci indi bat bu am solo té moy batu contexte bokku na ci li tax mbindu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu neexul firi ndax Serigne Babacar ay qasaidam dafa upp poésie kessé kessé ndax ci xal yi mo koy fekk la té qasida bi bi mu koy bind mom Serigne Babacar radiyallahu ta'ala anhu fekk nako mu duggu xalwa bo xamni mom Serigne Babacar khalwa bi defna 1111 jours nga xamni indi nako ci mbindam ci digeunte mak Serigne Moussa Niang sakatna an kalamin ba'da aynin wa milna lil kara mithla sukara tawallada aynana aynana bustana fasin li khidmatina allati sha'at jihara mu nek ci xalwa bi ñetti at yo xamni di wut Seyid Cheikh Ahmed Tidiane ñetti at yo xamni wax nañ ko fi legi bi di wut timu ci bopam ben yoon te li ci janti tim bopam meun nañ ko konté Seyid Cheikh Ahmed Tidiane al-Sharif al-Fatimi radiyallahu anhu diko won limu koy won Serigne Babacar diko wey ba ci le bindé hal min sabilin hal min sabilin nak nek qasida bo xamni dafa am lu mu tektale ndax xam nga sen mam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu ta'ala anhu mo waxone Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ni lahu qalamun yahkihi halan wa mishyatan waye wa fi shi'ri imma shada bi shi'ri hassan serigne cheikh dafa waxone radiyallahu ta'ala anhu ni serigne babacar Sy neena bo deme bakoy jang neena meun nga ko jang a travers sa plume waye hal min sabilin nak daf ci am exception bopam ndax daf di qasida bo xamni dafa jangale ñett ci Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu dafa jangale sa dimension intellectuelle ndax qualité texte bi dafa jangale sa dimension poétique ci ku xam luy ghazal waye dafa jangale sa dimension spirituelle ndax façon bi mu wowe Seydina Cheikh ku Seydina Cheikh nampalul monoko wowe nonu waye dañuy faral di wax nak ci mbind ni juk rek ñu xam fa nga jëm bokul ci mëna way té da ngay gis kuy tuddu nitu aduna bokoy tuddu nan son excellence son éminence grade bu ne nga tapal koko
waxantuma lak nak kon kuy tuddu ku tolni qutbul maktum barzakhul barazikh tajul arifin il faut nga am fo jaar motax serigne babakar si radiyallahu anhu commencé ghazal ba nak mu jefandiko ci lu ñoo wax al mahbubatul khayaliya djel personnage bu ñuy tuddé salma mom serigne babakar ni meun ta baña pekki salma muni ndax ñatta ko dal bu ñeek bi moy mu'adhabul qalbi min ladhi sababati bal narul bi'adi ala al ahsha'i takwini serigne babakar si radiyallahu anhu dafa wax ni neena ciofel gi ma am ci salma muni ciofel gi dafa mujj transformé wu safara muni di tak sama xol muni sori gi ma sori salma yi serigne babakar neena dafa mujj transformé wu safara neena di ma lak muni bi ci desit wal hubb kam yudhilu al aql as salima kama bint thamanin bal ahla wa yashfini muni ni ngay gisse nit muni bu jele sangara muni ni muy takaliko ak sagom muni mantam sama ciofel ci salma muni dem na ba takali mak sama sagom muni kon nak mangi febar tawatu ciofel muni tawatu ciofel gogu nak len nako meuna fajj moy juk fekki salma motax hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqur tihali ilayha kana yabrini waye ko gis mu sop nak ci bir lamu sop amna ñuko ci décourager serigne babakar nak ni mu soppé salma ak juk gi muy juk di fekki salma ñako ci ay décourager serigne babakar wax len ñatt darni ايا عاذلي بالحق مسترحا عداك حاليا فكنت الحا الى حيني ابطات يا لائمي نصيحه ولقد صحفتها بعد الحاح وتخمين تئني المتيم في عهد القديم ولا في العهد القديم قلنك فلا تلم بمثلي في احوال تحنيني خمغ العهد القديم bari na ko xamni bu la koy firil dila wax kolere wala al ahdul qadim am ñu lay wax jamono te serigne babakar limu jublu ci al ahdul qadim moy yawma alastu bi rabbikum yawma alastu bi rabbikum ruh yep ni bala serigne babakar si radiyallahu anhu neena falama yalla mosale muni ciofelu salma muni ko xamni nak yawma alastu bi rabbikum muni la ko sop muni ñu ñew ba fi muni nga bëgg ma ci décourager serigne babakar neena je suis désolé waye da nga yéx waye comme sopu nak sopu ku jara sopu da ca bax serigne babakar nak ni la ma hubbu salma wa layla mayyatin thumma su'da wa su'ada wa hubbi ghayra matnuni serigne babakar neena ma ngi la wax salma neena yaangi jappu salma neena way salma taxuma juk muni ndax lima beug muni xamna ni salma amuko kon nak sarif inanaka an salma wa sharatiha la tatma'in lidawati dalli wal aini wa ush ila haythu man tar'a al uhud bihi kadhaka mithaquna bil lutf wal din serigne babakar radiyallahu anhu neena xamna ni suma deme yabrin neena lama beug duma ko am nena motax ma changer direction nena bayyi yonu yabrin djel yonu fas ñu ni ko nak bo deme fas serigne babakar kan nga fay fek ki la taxona juk muni bayyi len ma jox len jurom ñetti indis ngeen xol ba xam indis bu ñeek bi muni ki ma taxo juk wa huwa mahattu rijalil wafidina ومن اول الحوائج من افق ومن بين سيرن بابا كرسي رضي الله عنه ننا كيما تاخ جوك ننا موي كيغا خامني غور يالا ييب موي سين وات موي سين واتيو واي ننا كيما تاخ جوغيت موي كيغا خامني ني ام ييتاي ادونا ييب موي سين واتيو واي نداخ مومن تي يالا مومن تي ادونا موي انديس بو نيك بي
benen indice bi ki la taxajug moy kan muni baytul wilayati misbahud dhalami wa miftahul kunuz wa khadmul kull lil hin serigne babakar si radiyallahu anhu neena ki ma taxajug moy ki nga xamni bu fekkon wilaya dafa am nek bu ko yalla denc ci mom mom moy nek ba kum ci mosalul do am muni ki ma taxajugit moy ki nga xamni ku nek ci lendeum reer neena bo ñewé ci mom ding ko fekk moy lampu njub muni ki ma taxajugit moy ki nga xamni trésor yi yalla di denc yi muy jox awliya u yep ciabi di ci yalla lako ci loxom lako yalla tek muni moy ki nga xamni ku motalilu li do mat ndax moy borom xadmiya indice bu ñettel bi muni shamsul ma'arif tashul arifina waman yahwi al fadaila najlu taha yasini muni xam xam yi nga xamni mom lañuy tuddé ma'rifa ki may wax moy ki nga xamni moy jant bi kum ci nitalul nga lendem muni ñi geeju ci ma'rifa ñu leen di tuddé arifin neena ki nga xamni mom lay wax neena moy ki nga xamni mo leen coiffé neena moy ki nga xamni yalla jox nako molem ngeenel yi muy joxe ba nopi mudi doomu yonenti bi ñett yoon sharafini sharaf ilmi sharaftini kokoy kan muni jeelal benen indice moy khalifatul khair wal mukhtari min mudarin sirru sarirati sultanus salatini neena moy ki nga xamni moy khalifa ci mamam yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamni moy secret mbollem secret yi ki nga xamni ñi nga xamni ag nañ ci sen jamono ci may ba jamono yañu bañu doon dundu ñu tuddel len sultanul awliya serigne babakar neena ñoñu ñu tuddé sultanul awliya yépp bo len dajalé kokoy sen sultan kokoy kan muni ra'is ahli al-huda benen indice wal barru farraqahum shaykhul mashayikh fil islam wa ad-din muni moy ki nga xamni neena ñi jup ñep neena biñu len dajale neena mom lañ tan ci seen bir def ko muy seen president muni ndax yalla ko tekkal ak ñom nak def ko mu di shaykhul mashayikh serignu serign ci fil islam ci diine fil islam ci sharia wa ad-din wala ci haqiqa kokoy kan muni abul abbas أبو الفيض الذي بهرت آياته كل عقل ذاك يغنوني ذاك يغنيني سيرن بابكر نينا موي كيغا خامني نينا بون كوي داكانتال نينا واخني موي أبو العباس نينا موي كيغا خامني فيوضات ييغا خامني موي بالي تي الحضرة الإلهية يالا ديكو تك تي لوخو مامام مودي تي ناندال يوننتي ginnaw bu yonenti nande nanane ba nopi ku ci amati mo la nandal ñu ne ko kokoy kan mu ñu khutbul wujud alladhi abda wilayatahu rabbi wa adam baynal ma'i wat-tin mu ni ki nga xamni fi ma fi yalla joxe mamam nubuwam te bobu adam baynal ma'i wat-tin neena fala ko yalla joxe wilayam te bobu it adam baynal ma'i wat-tin kokoy kan muni jeelal benen indice wal ghawth wal barzakh al maktum aliya aqtab al ilah bila rayb wa tamyin muni ki nga xamni bo don wut ku la xetali muni bo ñewé ci mom ding ko fekk mudi xetal bu ko mat waye mu indi ci al barzakh barzakh sen mam cheikh mo ñuko firil radiyallahu ta'ala anhu neena nit balagn lay tuddé barzakh neena ñu dem ba yalla dootul nangu ku la tepp ñew ci mom directement ku bëgg dem il faut mu jaar ci yow ba nopi muni ki ma lay wax nak bo ñewé ci mom di nga fekk mu di barzakh muni waye bo ñewé di nga ko fekk mu di maktum yaani maqamuhu al maktum an kulli al wara siwa nabiyina ma wara'ahu wara muni ki nga xamni da aliya aqtab al ilahi bila rayb wa tamyin ki nga xamni mbollem aqtab yi yalla am biñu len dajale koko len kawé ñu ni ko xana am na tour muni shaykh tijani alladhi sha'a tariqatuhu bayna al bariyati
burhanul barahini muni ki nga xamni yalla defal nako ñent ci njabotam humul kiram wa ashabur rasuli wa arbabul qabuli wa ahlud da'f wan nun muni ki nga xamni yalla teral ay njabotam te dotu len teddatil muni ki nga xamni yit yonentibi sallallahu alayhi wa sallam mo jël ay njabotam njaboto len ndax mo ni ko won ashabuka ashabi muni ki may waxit moy arbabul qabuli neena yalla ko defal ay njabotam qabulit ki ñuko jangal moy sen mam sayyid cheikh ahmed tijani radiyallahu anhu neena ndax dafa dem paris neena di passer permis de conduire mom serigne cheikh neena bi muy dem di def examen neena gis ni amna ñaari njumte yu mu def ba normalement daf ko wonone repasser wat waye serigne cheikh neena bima yexé neena tubab bi xol ma ré génné permis bi jox ma neena nima je t'en fais cadeau serigne cheikh neena loloy qaboul waye serigne babacar neena njabotou sayyidna cheikh yalla len defal qaboul ndax yalla len dugal ci rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana muni batay moy ñi nga xamni nak ahlu dhafi buñu defé ben yalla fay len fuk te serigne babacar neena wonnuni giñna ko ci nun wal qalam ñu ni ko kon nak yow mi doon wax li joxel sa adresse muni innal qasidata hadi min muridi abil fayd al ilahi abi bakr akhil huni muni ki wax li moy ki nga xamni mbollem grade yi ci aduna bi yep ben na ma ci dakal moy ñu wax mani man may talibé sayyid cheikh ahmed tijani sharif ndax muridul qarmi shaykhi la yudamu yanalu bihi bi ghayati ma yuramu fa baydatuhu tuba'u akhi bi alfin fa ma lil farhi fi bay'in kalamu idha kana al karimu yashudu fadlan qul fa kayfa yuqasu bil fadli al maqamu wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin mashallah jerejeuf oustaz pap cheikh sar machallah limu indi amna solo ñi ngi koy jaajeufal diko ñaanal yalla dolil ko leeru deun